suba ba léegi yàlla na nekk yool bu jëm ci ki nekk sabab ci suñu daje bi muy Cheikh Mamadou Diagne. nit dana dem barsàq maqaamaam continue di yéeg la ko ci dimbale ñaan yi ñuy def yàlla na ci bokk. yàlla nañu yàlla musal ci li xew ci jamono ñuy solal mbubb moo xam ne amu ko muqaddam xam na li may wax bu fi alaaj Malick Diallo nekkoon dana xam li may wax. nga am benn waaye bi ñu ko jàppee mu wax ci journaux yi liiruma ko waaye baaba nga wax na ma ko ne sama sëriñ bu doon dund lii ma dal du ma dal ma ne ko kon amul sëriñ. déedéet man de ba sama sëriñ dee ak léegi yees lu ma ci kenn te tey la ma gën a téye. waaw sëriñ bu mat sëriñ seeni sukkari ne bu faatoo lay ëpp doole bi muy dund. loolu nu mën a amee mu ne bi muy dund dafa am yu ko yàlla gàlloor yoo xam ne sañu ko bàyyi. lu mel ni heure julli bu jotee mu de waaj julli bu dee jàpp na tarixa mu wér ak ya ci aju heure yooyu nag du la tarxew bu dee nag dem na barsàq yàlla teggi yëpp ittey wëli bu mat wëli yu lépp ci taalibe yi la jëm. yow nga ne sama sëriñ bu doon dund kon kay sëñ lasraar nga amoon amoo nit yàlla. sëñ lasraar moom boo ñëwee wax ko mu dagg xaati bu dee nag du man dagg xaati waaw te xamul ne wax ne toj am ku tëdd ñu ne ko diw dañ ko solal mbubb mum amul attanul mbubb mi daraja jiñ ko jox amu ko bu seet ci muqaddam ne ko na ñëw ci man ma ne ko nag wax bi gën na garaaw li ngeen foog ki ngeen foog ne moom leen solal mbubb mi ay sëriñam leen di wax bu ne ma ñu ne ko waaw càllale ba te ñoom foog ne seen sëriñ mooy yor xutbaane sul osme yonent bi ne dara yiisul ci àddina sol mbubb moo xam ne mbubb fen la ñu ne ko loolu nu mu amee mooy mbubb moo xam ne moo gën say jëf ni mu amee ci zaahir la amee ci baatin te ci baatin la ëpp dama waaja waxoon mu ne Sénégal ñëpp seen sëriñ yi xut bu nen ma ne ko xut bii nag bëriwuñ noonu moom xut bu yi moom déedéet tolluwuñ noonu juróom-ñaari xut bu moo am keneen koo ne xut bu wax nga lu la neex te loola ña ko xam bëriwul ñu xam ne àddina juróom-ñaari iqlim la bëriwul juróom-ñaari région la région bu ne wëli ba fa ceg tàkk xutbu la xutbu bi yilif xutbu yëpp ñu ne mooy xutbul aqtaab bi te ci juróom-ñaari la bokk génnu ci waxuñ juróom-ñetti yàlla kenn la ci juróom-ñaari yooyu léegi ñun suñ sëriñ yu nekk xutbu fu ñu jëm kon solal na leen bu ñu attanu te boo balaa ngaa dee yàlla wan la ne attanu xam nga ñu def la nattu nga commencé wax ne bu doon dund li ma daal du ma daal ma ne yow de weer nga ko xam dara ñun xam nañ ko Souleymane Doom xam na ko moo ko doon jàngal feru ijj mu am xaalis gars yi ne nit yàlla la ñu wax ñu tabax jàkk ma ne fan yi lay mën a ñeme na tabax jàkk ñu ne ma jàkka nga këram ñu ne nag léegi nag dañu war a jël kaamil ak mbubb ak yu kenn xamul ma ne xanaa ngeen seeti muqaddam ndax tooñoon na sëriñu muqaddam tooñoon na ko fii nag man muqaddam laa fi xam ko mën a ci sëriñam moo tax yàlla nañu yàlla musal ci yóbbu nit fu mu àggu lii muqaddam def muy liggéey ñaanal sa sëriñ su fekkee la nga jortoon ci moom am na mu dolleeku su fekkuloon amul ñaan yi mën na ko yóbbu ci njortal jaam yi waaye xëy rek sama sëriñ mooy xutbul fardul jaam yi sama sëriñ bu yàggee ñu ne malaaka la bu yàggee ñu ne yonent la bu yàggee ñu ne mooy yàlla far loolu amul fenn Sénégal rek la am Sénégal gii rek la am lu la neex wax l'islam amul benn contrôle moo tax du baax ñun ñoo yées ci réew yi donte ñu ngi wax ne ñoo gën ci réew yi ba ñuy gën ci réew yi mooy bi fi mag ñi nekkee nga da Cheikh Abdoul Aziz ne waxuma Tiwaawoon tey de Tiwaawoon démb laa wax kon moom teel nañu yee ne bu kenn topp affaire doof naan Tiwaawoon ba bis penc c'est pas vrai déedéet Tiwaawoon ba Alaaji Maalik doon doxal bu xëyee di jàngale ok te boobu Mamadou Samba Diagne ca la bokk ñu aar Tiwaawoon bi si Alaaji Maalik di léemu Tiwaawoon ca la bokk ñu ngi ko suul ca armeelu lew na kaw la moo ko sama bàyyi bokk tëdd
ak sama maam kon nag yëf yi amul bërëb amul waxtu amul famille ku nangu nekk ne yàlla mooy yàlla doo nax sa bopp doo nax sa sëriñ benn nit weesuwul ñaan même bu fekkee yonent la ko xam ne mënoo ko ñaanal lu ko jariñ ñaan gi day del si ci yow te cheikh ne julli yi ñu julli ci yonent bi ku gëm ne dana ko jariñ boo amul chance ba doo dee ci lislaam te pourtant ñu ngi ko ni julli ci moom waaw nan la koo xam ne amul garantie boobu nag nga yóbbu ko àjjana ku ko neex mu yóbbu àjjana gaa yi ne gaa yu àjjana leen jëm nga am na benn waaye waxoon na ko ne balaa gëm ne nit dana jóge Sénégal gi dem safara bis pénc mu teg ci bëtam rek da lañ doon nax boobu fekk franc-maçon la ñun xam nañ loolu waaw waxu franc-maçon dafa neex xam sëñ Malick Diop bi mu jógee Mboro seet si ma dafa ma wax ne 1958 la ma diw ne ma sëriñ bu mag ci Sénégal franc-maçon la neeti boobu mënu dugg ci ma nopp bi ndax mag kooku ñoo yarandoo ma bëgg ko ñu sol jàllaa bi di lakaar ak 58 Ousseynou Ndiaye la tudd fonctionnaire la woon ca Ndar su ma juumu mu ne ma 62 la soog a gëm ni xaqiqatan ne que franc-maçon la mu ñëw gàmmu si fa ba gàmmu gi waaj a jeex mu ne taalibe yi ñu may jàmbat seen bàkkaar yu bëri yi ni def ne maa def rek ñu ne nooy def mu ne moo yenoo ba mu diis rek ma ñëw yan ko sëñ Babacar dem sama yoon comme sëñ Malick moom fóore la borom alxuraan la ma xam nag kii franc-maçon la fa innahu la yaghfiru zunuba illa Allah comme nag moom mi ngi sàkku bàkkaar keneen ku koy lijjanti man xam naa ne franc-maçon la te franc-maçon yi léegi ci tasawuf neen di jaar xam nga boo ko déggee da ngay foog ne gëm na sëñ Babacar fekk sëñ Babacar ku ko gëm doo wax lool xoroo fa mbaa ngi fi mu sukk ci bunti yàlla di ko jéggalu waxul ne alaaji Malick laa yel sama yëf yi de waxul maam Alpha de waxul Cheikh Oumar de waxul Semdal Xaali de waxul Seydi Ahmed Tidiane waxul sax yonent léegi nga ne ci moom nga aju jël bàkkaar yéen ko sëñ Babacar mukk yàlla ne wala taziru waaziratu kon màbb na lislaam buñ la bëggee nax nag dañuy tudd nit yàlla bu mag su dee ni Sénégalais yu ragal yi kenn lu ñeme lijjanti affaire boobu dof bi nag moom mooy jóg di ko lijjanti man de dara feesut sama bët ndax daloon sama sëñ ba sëñ Malick mu ne ma bëgg naa nekk taalibe waaye mënu ma nekk taalibe xaj na ci taalibe libaas ñang moo wax Cerno Yaxya ku mel ni ki yow du al toppe ci dawlay góor ña Yaxya te Cerno Yaxya dafa bëgg man ak sëñ Malick ñu lijjanti mbiram digganteem ak comme amaloon affaire moom moo ne moom man mosuma jàng benn téere moom ma ko wax bi lisaan yi lax dari daluma mosuma dal benn téere lépp lu ma xam sama maam bi may jàngal yaxi alquran la ma koy wax ma takk loolu mooy sama xam-xam sëñ Malick mi doon na xam-xam sëñ Aline Gueye mi doon na daara si Hadj Malick nag ba wax lu kenn masta wax wala lu gisaguma ko sama xam sama bopp ak samay wuyu ak sama borom xaw ma ku ma ci njëkk a xam ñee dafa gimmi rek xam yàlla léegi kooku nan la nekkee al toppe mënu nekk sëñ Babacar dafa yéemu ci moom boobu sëñ Aline Gueye ne ko xam nga Malick mi mu ne ko xam naa ko sama dooma mu ne ko waxuma loolu de waxuma ay sama ko jur Ibrahima Gueye ko jur waxuma loolu en tout cas yow laa ko dénk àddina ak àllaaxira ndeysaan diwaanam bi mi faatoo dafa wax ne bu ma kenn defal dëj ba léegi wàccu ma woon te soxnaam si man maa ko yóbbu ba ci bunti kër ga man wàccu ma mere neen ma ci sama yoon nekku ci mu ne même kaamil bu ma ko kenn wàccee loo soxla mu ne lixlaas rek kese mi ngi ci diwaan ba ñu bind écrit noir sur blanc moo tax bi ma déggee ñetteeli fan ba gaa yi dëj leen ko ma ne waxul lool de baax du baax de xam nga kon ñooñu gëmuñu ko doom ji dafa ñëw mu ne ko man damay yëg vide ci sama yaram mu ne vide xanaa defoo loolu la ma la santoon ba nga demee jàng bi mu ne ko def naa ko ba def loo ma sant
lu andi vide bi nag mu ne ko bi ma ñibbisee léegi bët bu set ma dégg nga wax lu ma xamul ma xam ne kon su ma yëgoon du ma dem ma ne ko bu ñëw Abdul Hamid ñëwatee nag su may waxtaan nga ñëw fekk jataay ba xamuñ sama kër ba léegi dañu mer dañ leen di wax ne seen bàyyi daf leen saaga waaw lan la bokk ak Abdul Hamid mu xëy ne waa ji mooy sama taaw mooy sama caat balaa wax ak ñoom ci tasawuf foog mën ma ñëw naaw fii dañuy dem ne leen seen bàyyi daf leen yëpp seen bàyyi baaxul nan lay ñëwee yéen mu jur leen mu ne kii mooy taawam mooy caatam man ak moom ak taaw bi rek taaw bu góor bi am na ko makku ci si mu ne ko kii mooy sama taaw mooy sama caat day mer de sama bàyyi daf mer kay yeewu neex na li neexul topp sa taalibe bàyyi neexul ma ne su ko fii ci Sénégal ginnaaw ñun dañ ne la ca maam sette koy doon ba yombal xiyaamati ñi ko wax ñoo la gën a xam ne ay fen la am na ci sët yooyu mokku luñu salatul fatiha te man xam naa leen woo seen xarit bu jigéen bu sant Njaay ne ko dama bëgg a jàngal ma salatul fatiha te sëti Alaaji Maalik la ngeen ne la ca maam sette koy doon Cheikh Maodo li mu am fu mu ko jële gànnaar Mouhamad Abdourahim bàyyi fuyee doom ngeen yaakaar bay ni ñene la ca maam sette koy doon bu doon loolu ñun ñëpp nekk wari ñun ñëpp maam Adama ay suñu maam te doxuñu dara Xaabil doomu ndiggam nekk le plus grand bandit du monde ak guñ ci seen de doom bu mu jur ci ndiggam leeru nu boo bi mënu ko yóbbaale ñun ñoo bëgg caay te ñun ñëpp dañuy firi alxuraan ci jàkk yi te ñu ngi continuer ci kóolari ne xilaafa sàng mënta génn sant sàng loolu fu mu am bu doon loolu kay Seydina Ali ma nekk premier xalifa yonent su doon loolu doomu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ñooy nekk xalifa Seydi Cheikh Ahmed Tidiane waaye loolu amul de yemul ci loolu de mayu leen wird sax boole leen pour wan leen ne tarixa bi du affaire deret moo tax Seydi Arabi Saay daa ne wéylu tariqati ida xaraja abnau cheikh yaa ne ñu ne ko mu ne mu ne bis bu doomu cheikh yi commencé tukki musiba am na ñu foogoon ne xéewal la mu ne mukk ci àddina dañ foog ne ñoom moom te moomuñ dañu foog ñoom moom commencé ko ñu ngi wax ci internet di xalifa cheikh sëti cheikh lay nekk c'est écrit loolu siiw na ci Europe mais nag fekk dañ ko fexee nag boo ne cheikh ko wax fi mu ne booy déglu rajo yi ak télé yi da nga yéemu ci sa borom da nga yéemu kàcc yooyu ni ko di kàccee te ne ci diine ngay wax benn waaye di gàmmu xumbal mu ne yonent bi mu waxee Seydina Abubakar génneel sa njaboot gi dafa ne ko génnewuma leen garaaw a guddi ñii man maa leen yar mi ngi Dakar gii di xumbal te bu jaaxle ci Cheikh Cissé mi ngeen xam ne dem mu waxal ko waaw ne mu ne ko bu yëfi seennee du man du ñoom yawa ci télé laa la dafa de yéen a ngi seetaan musiba moo xam ne bu wàccee fii kenn mënu ko téye keneen wax mu gën a neex nee na Seydina Ali keroog bi yonent bi gàddaay bàyyi ko ci lalam bi yabitu ala alfirashi alxibru muttashiha ne bi mu xoolee ba xam ne gaa yi la dafa daw waaw ñëpp yi dégg télévision yàggul nee na mu yéeg miir bi jigéen moo sëgg mu teg tànkam ci ndiggam neex a guddi nee na ñu départ wuti Madina nee na mu bëgg a jox yonent bi loxo ñu naan ko yonent bi du joxe loxo ma ne ko dox sama digganteeg moom ma uy waay fi may sëgg sama ndiggali seet naa leen di ko ci teg fu ngeen nekkoon waa ci wax waaja ndaw sunum tudd an Hiyaan ibn Bayaan an Hiyaan ibn Bayaan arab yi bu ñu la bëggee saboté xam ne li nga wax amul sënët dañ naan diw de jëlewu ko ci kenn ku ci xam an Hiyaan ibn Bayaan kenn tudd Hiyaan kenn tudd Bayaan waroon na wax ne ndaw si nangam li tudd ñu dégg
su seytaane defoon ba xisa boobu am est-ce que loolu permettre na ko mu jox loxo yonent bi soxna ay su mi dëkk moom ne loxol yonent mësta laa loxo jigéen bu nekkul koj armalam xanaa soxna ay si yëgul xisa boobu moom xilaasu saab li mu wax lu ko gën a leer dama mujj duggaat ci xilaas bi ne man xanaa dama fëttale ubbi saraayu xool benn téere bindu ko ne ñu dimbale ne wax ñu ci téere bu mu nekk xat ca dëgg axrajoo génne neen ku ñu génne albadra nag suñ ko waxee ci xilaas yonent neen di wax waaye fii tey du yonent nag moo tax fii du yonent tey alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami moom mi dinaa bi wujudil badri foofu yonent la waaye tey nag xad axrajoo daari bi naa ci topp waaye booy fii da nga naan xad axrajoo albadra tanaazu la mook daari bii na dañ ko xëccoo daari bii na ismu faayil la day jëf-jëf fiil soxla na faayil soxla na ma fooy ni ko fiil di amee xat ca dëgg axrajoo génn neen ñoom saay-saay màkka yi kuñ génne albadra weer wa ñu fa neen wax mu ne déedéet Haydara tan laa wax ma dañaa ay lim badara ok gaynde ga daari bii ne mbir mu ñuy woy dóor albadra Haydara su dawoon dañ ko dóor li si haj Maalik moo wax moo gën a gara dafa ne waxaba soohu tëj nañ ko ku daw nu ñu lay tëje ak si fil masjidi ca jàkka ja min inaadi mi ngir seen ndëngate fu mu dawe moom neen fi bàyyi pour mu delloo ndénkaane ya ila zewi yi léegi na fu mu daw laay ja ci yàlla wàcce moo weddi wax ja yàlla ne am nañu jaay seen bakkan ibtigaa mardatillah ñu ne Seydina Ali ne wax ndax yonent su la bàyyi fii ñu jaxal ak yonent man leen la rey mu accepté kooku dana daw nga taxaw xise boobu woo ay nit nga ne da nga leen di orienté li tubaab di wax désinformation la leen def da leen désorienté yonent waxoon na ko waxoon naa leen ko ca kifaaya ba ca buntu kër ga ca koor ga am nañu taxaw ci buntu safara di woo nit ñi pour yóbbu leen safara te ñoo fi nekk de ma ne siñe bi dafi daan wax ne borom jaamal ne bul woote bul wuy ji koy woote ah loolu day na war de xanaa nit fokk nga woote mbaa nga wuy ji koy woote mu ne boo wootee dama xamul foo jëmee nit ñi xaw ma ci yàlla nga leen jëmee wala sa bopp bëri na koo dégg ma ne kaa ma yóbbu la ci yàlla yóbbu la ci yàlla de ci boppam dana ko jéem a muur nag nee na yàlla lu la jëmee fekk waxul jenn yàlla balaa nga xam ne yàlla taxut soo jógee fii dem ci leneen lu dul moom loolu lu mu nekk yàlla mu mer ana yàlla jëm doon wax kon boppam dong la doon wax boppam dong lay wax ñi mën yóbbu nit ci yàlla ñoo ñi muñ wax kay ma yóbbu la ci yàlla Cheikh wax na ci Jawaahirul Maani gars yi dëgg ci jamono ji ci teer yu neen ëpp luñ ci jublu nëbbatu soo demee ba yàlla xéewal la nga xam ñoo ñooy ñaan ñu ne la billaahi lazi laa ilaaha illaa hu xaw ma ci dara waaw ñëw gars yi dafa laaj ba gars yi yóbbu nit ñi ci yàlla gi fan la teg waat bi ci du am bàkkaar ah xaw ma nu dëgg de en tout cas wax na ne xamu ci dara te waat na ci Alaaji bu Saaxo mi xam yàlla ne waat su dee dëgg la day wàññi fan day wat gàttal wërsëg su dee dëgg ah ñëpp waat yonent waat na Alaaji bu Saaxo mi ko wax bu yaram wi tàngee mu waat ah ñaaw ah kon nag nit ñi bàyyi caaxaan nit soo amee sa sëriñ da nga koy jàppale ni mu lay jàppale sëriñ bi du yàlla de du yonent de du siit si Ahmed Tidiane ñett yi faata moom kenn du nekk yàlla kenn du nekk yonent kenn du nekk siit si Ahmed Tidiane bu dee Cheikh Omar nag mi gaa yi këll ñun ñëpp ñu noppi bu ñu amul chance ñun ñëpp dañ dog ci tariqa bi am na fen yi ko waa ci télé bi ne Cheikh Omar dafa daanu xaal ngir gis leeru maamam c'est pas vrai Cheikh Omar mësta daanu biñ ko commencé gis ba ni mu réeree suñ bët yi ah moom la moo yore fi bu daanu musiba Cheikh Omar daa mu ne
banqaas mooy jaay nag waaye datt du jaay de ay datt du jaay àddina tukki ci garab bi datt bi def nii bor mu si ma am ci Seex Umar mu leer dénk lépp benn daanu luy nuroog daanu la am ci àddina kenn da ko mën yëngal ci Hadj Abdoul Aziz moo ñu ko wax mu ne ni mu bindee këram nii kër buntu kër néeg bu ne dafa am buntu sarale bu jëm ci néeg ba ca des lu mu ci jublu bu nekk kii fi ñu koy ziar ba bëgg ko sonal mu dagaj dugg ci néeg bi ci des te du jaaree ci bunt bi nit ñi taxaw di ko xaar lenn rek nga ko mën jàppee ndax loolu mënu ko téye boo ne Seydi Cheikh Ahmed Tidiane fu mu toll ak lu mu ne dana kalaal di loolu mooy daanam na jeex na pare na fi waaw mais daanu na jeex na mais këpp nii mosu ko def Cheikh rek moo mën yëngal yaram Cheikh Mdel Ghali du tax mu yuuxu Seydi Ali Harazi du tax mu yuuxu Seydi Ali Tamasini du tax mu yuuxu kenn rek ngay tudd dënd bi rëcc pare na ci na ñuy wëññeekoo di ko fenal naan da doon wër waa ji di ko wër ba leer gi mu daanu xaw ma lan man dégluwuma parce que bi may jàpp affaire bi ci li tubaab en cours laa ko jàpp fekk naa ñu commencé loolu ay tappale la Cheikh Umar ku nekk Sénégal fii moo la samp ku nangu ak ku bañ Cheikh Amadou bëggoon ko lool xam nga ci dara ba mu demee Bandiagara Cheikh Umar ko feeñu jox ko ndigal ci jumaa ji mu defoon fii ci Castor gars yi soow ndax am wér naag wérul ma ne sama waa ji man dong maa ko mën lay nag dañ fay def ma ne ko man dong mi ngi ci kifaaya si Hadj Malick moo fi jàng xamul leen kees yi ñi ci de dañuy soow rek la ñu naan jumaa bu matul fukki nit ak ñaar si Hadj Malick ni tufu dara xamu leen nee na ñenn seen yaram tàng ñu naan ñeen fukki nit ban téere fiq yi fuñ ko sukkandiku fenn ñàkk jàng bi saaba yi gàddaay man ñeen fukk am na riwaay bu wax de daf leen bind dañuy julli jumaa yonent te leen mën ngeen julli jumaa foofu te moom julleegul jumaa loolu nga ne kon foog ñu mat ñeen fukk loolu coïncidence la ñenn ñi ne ba mu waxee ne isaaraw tijaara te na la fa do ilaa boobu bañ dawee dem fukki nit ak ñaar fa des loolu dalil la mi ngi mel ni benn ustaas bu mag fii boo waxee mu ne lii sunna mooy boo amee ñaar fukki at ak juróom nga takk jabar foo ko teg mu ne yonent bi amee ñaar fukki at ak juróom nga takk jabar xam nga koo xamul luy sunna yonent du lu mu def rek muy sunna de sunna ci jaamu yàlla lay jëm waaye yonent nga doon lekk ñetti baaraam loolu du sunna de di nga dégg ustaas yi di ko wax ci rajo yi du sunna ceeb ku ko lekk ñetti baaraam am bàkkaar ok jàng dafa ñëwee de te gaa yi jànguñu dañuy liir rek dem jënd Buxaari benn waa maa ngi ko dégg ci rajo muy fenn naan man loolu la ma mag ñi jàngal man maa ko doon jàngal mis baaba jiw fu mu doon jàngi Buxaari mu fan biig maa ngi déglu benn waaye Souleymane doo xam na ko ci ñun la daan déglu lax dëri su ma la ko waxoon nga yuuxu fi ma nga ca télé ba di xumbal ñu laaj ko kat mieux nag mu ne kat mieux nag moom loolu kenn mësu ko gis léeg-léeg mu ne kat mieux ñëpp mënuñu ko xam koo xam ne luy kat mieux léeg-léeg mu ne kat mieux kenn xam ko ñaari wax yi bi ci wér ci loolu la kat mieux kay seex sa xamu ko mu naan du ñëpp ko mën a xam kaka te boobu kilifa gu mag ci Sénégal moo ne xam na si Cheikh Ahmed Tidiane yi Sëñ Adama Ñang neeñu si Hadj Malick li muy yaru dafa ne day kàcc mer ne wal sëmmaaw maama moo ko tuddee moom si Cheikh Ahmed Tidiane yi mag tuuman ku ñu nëbb anil xalqi walif mboolem mi defi ali kullu la waaw kay moo tax mu settee bu fekkoon du ali kullu soolul settee anil xalqi xayrihi ku dul maamam kon Cheikh bokku ci maamam rek ci mbindeef yi moo ko xam keneen ki du mbindeef muy suñu borom moo tax si Hadj Malick dégg ko ca kanam lisa kante fal irfaanu tudd guñu yàlla mu ne wallahu alamu akay moom rek moo fi jàng moo ñëw ne ñu li ñu wax ci jumaa yëpp dara wéru ci ñu ne
léeg-léeg ñu ne la sa jàkka ji balaa nga ko soppi juma foog nga toj ko sama sëriñ di ma jàngal xalil ba ñàgg ci mu wax ma ko ma ne ko dafa am fu ñu ko bind mu ne ma man de gisaguma ko sama sëriñ day ca mbos moo ma ko wax ma ne kon nag ñu bind ko leetar laaj ko man sama affaire dafa saf xorom de suñ daara jàkka jàngoon dañu mujjul xam nga lu ñu tuddee foo ko teg lu sëriñ foor boo ñu ne fu mu ko teg ku dul yonent dee sa wax ak yow nag waaw yonent sax dees di wax ak moom waxuma laa ku dul yonent ñu bind ko leetar moom sonne ba sonn mooy wax dëgg gisu ko fenn ma ne kon nag na ngeen ko bàyyi di wax nit ñi waaw damay taalib bi kat ma ne ko nu mujj tey ngeen di jàngalee fi naan jàkk balaa soppeeku juma fokk ñu toj ko def ko nii yokk ko def nangam def sooroor labbe yi xam ne sooroor fa leen ko jëlee ñun civilisation romaine gréco-romaine la xubba ñoom ñooñu si jiitu lu mu doon ci jàkk ji rafetal la waa léegi nga ne fokk mu am ci pour jumaa ji taxaw loolu ban téere la Cheikh Hadj Malick moo ñu ci dimbali na ñaari nit mën nañ julli jumaa mën nañ ko julli ci ndend fay mu gën a saf suukar ñaat mu mer mu ne ñaata dëkk ci àll bi nga gis ku dund juróom-ñetti fukki at mosul julli jumaa ndax konér yi ñu leen wax ak ni julli jumaa toll ci lislaam Cheikh Hadj Malick moo njëkk a wax ne wolof moo gaaw a saalit ñu ne xay lu xew mooy foo ne luñ gis ci téere dëgg la loo ko jàng rek moo ko sañ wax waaye ñun ñu jàng moom dañ foo ne loo gis ci téere dëgg la fàtte nañ ne téere nit a ko bind ni mu amee ci biir nit ñi wax dëgg wax lu dëgg noonu la amee ci téere yi léeg-léeg borom moo ko ciy jublu léeg-léeg du ko ci jublu xoolal sama sëriñ bi li ko dal ay at mi ngi jàngale loolu gëm ne loolu lu wér la te teg ko feet sëriñam rek la ko déggee yooyu caaxaat nag si Hadj Malick moo ñu yéene du noonu de nekk Cheikh sëriñam waxoon na ko dégg naa fan yi te dañuy woote dañu xam yàlla de ñu ne Cheikh bi muy waaj a dee mu des ay fan la wax ne taati faydatu c'est pas vrai moo yow xamal ne xamul luy lifaadatu borom bind na ko ba mu jeex mu jox ko Cheikh mu toog bu ko ba mu jeex Cheikh du naat fi ay at kon xam nga ne xamuñu ba noppi di ñu jombul bu njëkk dañ ndax jawaar maa ne ma ne amul ci jawaayir fayda amul ci jawaayir maa ne ñu soo ko taxaw ne xam naa dégg naan ma naan lifaada ko wax ñu ne lifaada nen yem foofu mais buñ ci sabal naan ay fan moo boobu bëgg ñu ko loolu amul yooyu nag dafa bëri ci rajo yi Cheikh Mawlud mii ñun ñëpp namm nañ ko mu del ci waat ndax la fii tam wuree bu déggaan dara day mer di xul xam nga wala la comme man te moom ma gën a nekk wala moom 100% la man 50% la day xul bayram mi tànn kii xam na ci dara am na lu xewoon fii ba mu ne su ma ñëwoon balaa mi ci xefi seen sëriñ bi laa koy laal nag waaw ñu ne boo jëwëre bi jibatee rek dara tuur fekk mu tukki ndeysaan nekk loola jëm mu ne bu ma fekkoon mbalaan mi ci xefu seen sëriñ bu mag ba dem barzaq ci laa koy laal wax na dëgg góor yooyu leen soxla moo fi manqué fi mu ne moo tax ñu namm ko la sëñ Maale waxoon ci yonent moo ci àgg man ci moom laa ko wax yaa layta xaybatu fii naa ka xaybati Muusaa kal kalim bi tuuri lil munaajaat fi mu ne benn góor amul foofu ma wëli de góor kese ñëpp jigéen ñi sax ñu tane fi mu kenn ku ne fa nga aju da ngay toog ci télé bi dégg ñu wax ko daay boo xam ne doo ci ñemee wax léegi boo wiir de du dem moom mooy si sëriñ li ngay wér di ci moom lay jaar nga seetaan est-ce que taalibe bi soo amee sa gel ko ko laal mu jóg te dafa xaaral nga ne diw mooy sama sëriñ bu ko nit waxee dara nga toog rek la croisi la sa sëriñ jéppi na la gedd na la duniyaan wa uxraat looloo tax tariix bi kenn jëriñu ci fi mu li ñu yor ni mu toll su fuñ ko gëmoon Cheikh Abdou Aziz dafa ñu wax ci Tiwaawan su ngeen wasifa ñetti fan war ngeen yëg changement ci seen yaram mais kenn yëgul dara fi mu ne kenn yëgul dara kenn xamul dara kenn mosul dara kenn gisutul dara Cheikh Ibrahima Sakho dem na ba Faas Cheikh wax mu dégg ak nopp kan moo ñeme wax ñun ci ñun lool dafa gëmul Cheikh jaral ko lu ne
Cheikh Hadj Mansour jaral ko lu ne Cheikh Hadj Abdoulaye jaral ko lu ne ok sa sëriñ bu la jaral kay bul jël wérdi bi di ko wérdi pour la loolu tappale la te ci tappale yooyu ne nekk lu neex waaye wax kenn du wax dara moo tax ñun nam mu Cheikh Moudou bu fi nekkoon kon nga xam ne mooy gaynde ah góor bu dëgërul fi lu muy doyee góor da ngay woddu nga wër sër nga woddu ñu xam ne doo góor kay mu ci nga noppal doomu aadama ah waaye yow sa sëriñ jaral la dara noo ci jariñoo nan nga ci jariñoo mënu nekk doo ci jariñu mukk daa am benn gàmmu ci teewat Cheikh Abdoulaye ne maa fi gën a bañ tijaan bu ñàkk fayda ñaay te ñun ñëpp dañ doon wax ne sëñ bi mooy maslaakat bu mag bi mu ne bépp tijaan bu ñemewul fu mu taxaw ni tijaan laa na dagg kurusam Cheikh day ku ñu nëbb da nga dafa am ay moom loo ci nëbb nag benn clochard nee na bu ma diw invité ma dem gane ko ñetti fan lab sama biir xam nga bu fekkee mas na nekk tijaan doog na ci tarixa bi lab biir xam na ne kooku dafa bañ Cheikh ba kenn ñemul wir di kër yow nga ne taalibe bi Cheikh xam ne diw dafa bañ Cheikh ba kenn ñemul wir di këram ngay wuy ji nga waaw xaakal lan la Mouhamed Fall wax mu tijaan rakk tijaan baam jeex na suhbatu man laysa lahu taalluq bi cheikhina taqta aw tuawiqu yow nag nga far xam ni kii dafa bañ Cheikh ba ñi moo wir di këram mu gane la nga dem fa te yow neen xamal naan ni wéy affaire bi benn la du dëgg bu ñëpp yebee cër am ñu gedd seen cër man de li ma yor bokkul ak ñu gaay déedéet laay la tijaan bokkul ak laay la keneen salaatu ala nabi tijaan bokkul ak salaatu ala nabi keneen astafirullah tijaan bokkul ak astafirullah keneen ku ko gëmul nag dongo mais bu dee loolu la ñaan wir bu fekkee ñëpp a yem waaye man ba ma si kar astafirullah ñaan na gu ma wir da tax ma ñaan wir na tampon bi ok si sama tijaan yi waa kay ñu naan ñun ñoo yem c'est pas vrai wa laysa bi sawa'i man yulaqino alquran ne laysoo sawaan de déedéet loolu ba waxu la wali yi sax yemuñu bon ni dara bu dee ay yëpp yem kay loo ñaan jàpp sa astafirullah waaye astafirullah tijaan lu mu gàtt wecci na astafirullah keneen ak lu wilaayam bëri 600 000 waaw kay loolu tey ñu jàpp yuri da nga foog ne ni mu kàllaf dana topp moroomu mu kàllaf ci bali fara bi coono bëri siñ bettiwaar Alaaji Abdu woo leen di leen jubale mu ne man Abdu waxuma benn góor nga topp sa moroomu góor kenn ku ne yaay seet ka la neex nga topp waaw fekk am ñu gëm ni ñoom boo bokkee fii rek da nga war a ñëw gàmmu si ñoom waaw Sénégal noonu la doxee ndax ñoo xam ne taalibe comme moo amuñu wilaaya te ku am wilaaya doo soxla taalibe koo gis mu soxla taalibe amul wilaaya kooku politicien la waaw moom la sëñ Malick waxoon maa jox ne ko yow da ngay politique waxuma politique yii nee na bu la neexee dootuñu gisee mu jeex takk jeex boo soxlaa taalibe rek mooy amuloo dara ci yàlla xoolal mu ne ko man nag militaire laa may te mosul dem camp militaire mu firil ko mu ne ko militaire moo ko xam ne dafa am raay bu muy topp du ko wàcc mukk mbooloo du ko dévier xaalis mënu ko dévier dara ji bu du ko dévier moo tax mosul wut mbooloo bi ñu ne dañ ko defal ziar dafa tiit mu ne mënu ma ko bañ de waaye ñun daara ji xamuñu yooyu guleet ñu dégg ay waxu ziar sëñ Malick te ñëpp nee nañ dafa xalako ñëpp d'accord dafa xalako sëñ Malick amul sëriñ bu ko xamul fii ci Sénégal mas nga dégg ko wax ba tudd sëñ Malick amul benn sëriñ laa wax sans exception nag génnuma fenn Kaolack feneen ñëpp ko xam te kenn ku ne am na lu mu wax ak yow ba mu leer ni mii nga xam ne du sa morom lu daal duñ ko tudd la lu tax duñ ko tudd Cheikh Mawlud mii ñëw sëriñ sëpp ko xam waaw kenn du ko tudd muy seen sëriñ xamuñu ko mooy seen baay ñëpp Maodo Touré mi ngeen gën a ragal moom rek la gëm Maodo Touré tax ma xam ko mu wax ji jeex ba Maodo Touré mi ñëpp ragal Cheikh Mawlud rek la gëm bis bi ma koy njëkk gis kii ma nga fa laa ko fekk
kii moom njëkk xam Cheikh Maodo maa ngi fekk wax naa leen ko daaw mu ngi toog ci kaw moom Cheikh Maodo ma foo ne mooy Maodo Touré ngi toog ci suuf kuy sëriñ bi te moo la fekk si sa néeg yow jeex lu tax de léegi ñu ne xamuñu ko lu tax ñu ne xamuñu ko jar na waaw mu ne seen wax yi ni mu rafetee waaye seen jëf billaay moo salte waa nga dëgg de ah loolu jëf mën na ko gën a salte Cheikh su mu ne di jàngal benn ponkal bu génnee ne maa koy jàngal koo ko def waaye lu tax muy wax ne moo ko jàngal waaw Cheikh su mu ne ñëw ba ci moom ne ko gis nga man ba ma jaay affaire yi ñeeño maa la gën a nekk ñeeñu fuuf yow tëgg nga mën wuute la soo mënee ma lay jàngal ci biir nekk si sëriñ bu ñu génnee ma continuer nekk si sëriñ soo mënul ñu ba kooka mer ne ban ku ko yëg mu commencé fenn nag ne léegi Cheikh su mu ne léegi mu dee nekk Cheikh su mu ne jot na ci ndaje benn ngénte mu ne ko dégg naa ngay wër di fenn man léegi ma dee yow war a ñaan yàlla ma gaaw a dee di ndax yow lu métti métti dinaa taxaw sa bàmmeel te noonu laa amee mujj gi day wax ne ah mi ngi bëgg a moti fan ñu ne ko ah fi mu ne kay ay at la ñaar fukki at ak nangam kay yooyu yëpp pour la jar na ko dara jar tooga rek bu la ko yàlla joxe dëgg ko su fekkoon ne nit nga da nga xam ne nekk ngeen nekk nit doy na dara jar wala xat këram na bañu adama ku mu doyul dootuloo rekk ku mu doyul waaye dootoo rekk sëriñ ku toll ni sa borom mu jaral ko laa mu xasam xadu teqi def ko nunul jaman ne ñun la teral nga ba ban teraa nga moo lay reggati ah loolu wét yàlla la sax moo tax Cheikh Hadj Malick ne ku àgg ci yàlla du mer ndax taalibe bi bu ko bàyyi yaram yu tàng mu ne bu ñëpp demoon waxuma benn safar léegi ngay gën a sant yàlla ndax féex naa mën a jaamu yàlla dañ la doon yàqal rek waaw doy na waaye nag loolu moo jafe de wax ko la gaay arab yi say wax ko moo dégg naa démb ko ne man arafa ma ne i lu ko sidda man arafa nafsu arafa rabbu ah benn waaye naan qul li azwaajika wa bannaatika ma ne waaye kañ la sidda nag noonu bi nag yéen tam nag Iran ndaw la kat mais font na ñëw ma jàngal ko ni ñu jàngi alxuraan wa bannaatika ma ne waaye fu ñu doon sidda noonu bi ah ne ñu ko yow yàq alxuraan mënoo ko jàng ba noppi yow yaay waaye doo def nga bàyyi tudd yàq bi nag Cheikh Hadj Abdoul Aziz nee na Cheikh Hadj Malick liñ ko tuddee bàkk ko yar ak yëpp moo gënoon tàng ci alxuraan mënu ko muñ bu nit yàqee buy addu du ko tey ñee am na góor gu santoon Jóob nekkoon kër Joor Saala fañ nekkoon di jàngale alxuraan làmmiñu saalum saalum ba di yàq baat yi nee ba am na bis man mii la yebal nee ne waxal sa baay diw ni mu jàngee baat yi du noonu bu doon ne yéen lu ngeen di wax ah kañ baay yaa ma dégg de ah kon xam nga xamal leen yare diku de wala si Hadj Malick fa yare diku moo gën de moo gën a yaru ci li yàlla bi léegi nag yéen ngeen ne yar mooy non nga bàyyi ko ci noonu mag la moog yàlla ku mag mu yàq waxu yàlla ñi ne nen ko ci banwoon kon keñ bokkaale nga def moom nga gën a ragal ko suñu borom boobu la Cheikh Maodo amee woon fayda nag rusu ci kenn ndax dafa mel ni man leen ñaan de wax nga ba doon wala ñu jox la bismillah ñu ngi bëgg a tëj de yaakaar naa ana mu xaddam ci bismillah dañ am contrat rek waaye tey ma defoon ne dañu bëgg a tàmbali ma defoon dañu bëgg a tàmbali waaw bismillahi rahmani rahim